xam ngeen ni mën a gi dafa bari lool ci réew mi waaye waa jàngee moo gën a wóor kii àddinaa ko nangul dafa mën a seet dafa mën a ñaan soxna Nafi Guèye surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru jinne mooy maamam te la ca maam sët moo koy donn dafay seet dafay ñaan boroom xam yi waaw soxna Nafi Guèye woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83 fépp foo munti nekk ci àddina bi dalay seetal génne la ay sarax soxna Nafi Guèye macha allah soxna Nafi Guèye boo ko lambee doo xool keneen ndax xam-xam bu wér te wóor. asalaamaaleykum mbokk ndox na di ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee kenn ku ne sa tur ak sa sant di amal mbégte contentement di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di leen ko ñaanal saa su ne yéen di ngeen ngi seen site bi nga xam ne yéen a ko safoo mooy Dakar People à chaque fois ñu leen di indil ay ndaanaan di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom tey nag dañoo ñëw Médina seet si ki nga xam ne naa la ci wàllum làmb kenn dootu ko présenté mu di Mor Kang Kang nekk xale boo xam ne nii xale bu mën lu muy def la xale boo xam ne nii xale bi nga xam ne teel na dugg ci làmb waaye teel na ko yëngal macha allah mi ngi am 12 combats am ci 11 victoire jëlee ci benn défaite boo xam ne nii tey yaakaar naa ne da cee jugee sax défaite bi mel ne victoire la ci moom ndax coow li bëri lool ñii di ko dëkk ñëpp soxla ko promoteurs yi di ko seet si tey nag ñu waxtaan fas yéene daaj li nga xam ne moo di waxtaan fas yéene samp man ak moom jàkkaarloo li nga xam ne tey fii ci Dakar People salaamaaleykum moo maa ngi lay ziar. aleykum salaam ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax di ko santaat bu baax a baax a baax a baax. ma bàyyi la rek nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay si. waa lii moom gis nga yaa ma gën a xam da ngeen ma bett sax ndax village laa jóge nii yaa ma gën a xam tamit doon dem xool maire beeg paa bi rek daal di tourné. waaw daal di tourné. mais Mor ñu gis ne yaa ngi jógee ci combat daal di ciy jëlee défaite ba pare cool yi daal di gën a bëri ñëpp naan Mor. waaw loolu sant yàlla la rek sant yàlla man xale laa tollooguma fu may ñàkk tollooguma fu may amee. kon maanaam lu ñëw rek dañ ko sant yàlla xam ne maanaam lu war na génn ci man la tamit defet bu yàlla suñu borom namoon ci man la kon dama koy doolee sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. mais ki la daan sax da di champion muy Youssou Ndour te yaakaar naa ne koroog làmb ja lépp loo xam ne ni di wàllu mbër rek Mor indi na ko gis nañ ne indi nga forme indi nga li nga xam ne moo di ay supporters mais indi nga ambiance aussi mais làmb ji ak ni mu gaawee xam nga ak ni mu kiyee ba léegi boo xoolee Mor day mel ne gëmutoon ne tey kii di Youssou Ndour na ko mën daan. non gëwuma ko woon ndax dama jàpp ne làmb la rek waaye dama jàpp ne tamit li ma entraînement moom laa gëm kon maanaam dama see war a wane fulla ak jom ba yàlla may ma si may yàlla suñu borom nag moo ma xañ dama doolee ko sant yàlla nag bu baax xam ne Youssou tamit war na ma daan ndax dama rampé ba fekk ko si kon maanaam suñu bëree mu daan ma loolu ak sant yàlla la bu baax a baax a baax a baax. sant yàlla la mais dafa néew lool ñu gis xale bu ndaw def 11 combats 11 victoire fi te bëri na fi boo yoo xam ne tey ñu ngi ci kaw te amaguñ sax ay 10 combats. waaw loolu sant yàlla la ndax loolu yàlla suñu borom moo ko tudd si Mor. na Mor dina am 11 combats 11 victoire 12e combat mu daanu. loolu sant yàlla la. waaw te réew 12e combat daanu coow li gën a bëri. waaw li ma la wax rek su ma wane woon yaafus coow li du bëri waaye dama wane njàmmaar ak fulla ndax ku ma xam-xam ne xame fulla nga ma xamee ndax man dama gëm entraînement rek laa gëm. yàlla baax na su ma ko deful nii sax mooy loolu surtout ma ñaari fan yi nii ma ko deful nii damay tayal waaye nag récupération samedi dimanche dafa am récupération waaw si la bokk waaw entraînement récupéré moo tax loolu la samay supporters xam ci man te tamit du ma ko mës a bàyyi. Mor ñu gis ne à chaque fois boo ñëwee ci làmb ji day neex supporters yi ñi nga xam ne sax dëkkuñ sa kon dañuy yàqamti nga dugg ci li nga xam ne moo di làmb ji sa ambiance Mor fan nga ko jëlee. non man làmbantuwuma man damay làmb. làmbantuwuma de damay làmb. dama xam ne làmb dama si jël sama wërsëg. kenn moomut làmb. moo tax boo dikkee jox ko fulla bi mu moom rek ak gëdd bi mu moom. boo ko joxee doomu aadama yi dañ la respecté te doomu aadama yi moom bu la respecté di nga am li nga bëgg waaw. mais à chaque fois dañuy gis ne yow say tuus gars yi dañ koy yàkkamti même lamb ji passé di contre Ada Fass ak Zos rek bi nga dugg see ci lamb ji gis nañu ko ci mel ni Tony Junior di la dëkk mais terewul yow yaa ngi bëggal say supporters nekk ci li nga war a nekk mooy ambiance bi. non man dama xam ne ñun làmb ñu fa nii rek moo tax ndënd yi chaque jour bu sàjjee rek deretu làmb day daw
ndax man làmb rek laay dund man làmb kese laay dund ma dara dul làmb aw ma beneen métier bu dul làmb kon man si làmb laa war a teddee. mais say diggante ak say supporters maanaam sopp giñ la sopp ak bëgg giñ la bëgg ba Mor maanaam tey loo nekk rek ñoom ñu jàpp. waaw yaakaar bawal man dama yaakaar bawal tamit doon doomu bawal te bëgg drapeau bawal maanaam bu baax man sama lépp bawal la barke Sëñ Fallu dama ko bëgg de surtout man rawatina Colobane gii ma nekk yàgguma fi de waaye dañ maa bëgg te yàlla tax barke Sëñ Fallu kon maanaam man lu may def bu ma doon def juróom dama ko war a def fukk waa bawal nag dégg naa leen sama bopp di leen wax ne dégg naa leen sama bopp man uma ku dul yéen barke Sëñ Fallu su ma demee rek ñoom la kon maanaam nan ma gestu jàppale ma sama métier mii ma nekk ndax bëgg naa ko lool bëggantuwuma ko de dama ko bëgg barke Sëñ Fallu. mais Mor su ma la déggee say biir wax dafa mel ni jàppale bi dafa xaw a des daal ñi nga xam ne dañ la war a mën a teg loxo dooleel la dafa mel ni ba léegi dañoo taxaw di seetaan. waa dina ñëw jarul yàkkamti dama xam ne jàppale bi chaque jour ma wax ko kon boo ciy waxaat nii maanaam ñu bari dañ naan mooy loolu waaye jàppale bi moom incha allah dina ñëw te gis naa ñoo xamante ni taxaw nañu fi ni pour jàppale ma bawal yi taxaw nañu fi ni pour jàppale ma kon nag doole sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. mais Mor fan la jëm Mor mi nga xam ne tey jugee na ci defet coow lu bëri fan nga jëm jamono ji. waaye yow xam nga fi ma jëm man nee naa la du ma tourné ndax ki ma daan war na ma daan ndax damaa liggéey ba fekk ko ci làmb kon maanaam du ma arrière benn yoon damay avancé man fi mu ne Mor buy jëlaat combat na ko jëlaat ñëpp naa tey lay dee loolu rek laa bëgg yooyu. loolu moom yàgg nañ koo xam ci yow maam koy bëree ku ne rek dañ naan kii moo ko man te boo ñëwee di wane ful ak jëm fay daal di koy daan dem sa yoon. waaw loolu mu am ci man ba léegi nag moom laay doxee man ba léegi moom laay doxee ngëm-ngëm googu te li ma daan def du ma si bàyyi dara ñi ma daan àndal démb tey soog di ñëw du ma leen bàyyi du ma leen wor ba dan man gor laa gor ca wax ja kilifa yi may ñaanal yëpp maa ngi gis ñoom ñëpp maa ngi leen di topp ba léegi ndax seeni ñaan laa am ndax su ma àggee fii ñoom la. kon maanaam bu mu naqaree rek nga bëgg a wor non loolu du àdduna waaw man dama di bàyyi faal di taalibi Sëñ Abdou Karim Mbacké kon dara jomb ma waaw kilifa yi nga xamante ni nag bëgg nañ maa gis maa ngi leen di tàllal loxo di leen wax ne Mor mu gis leen ak mu ñàkk leen a gis yëpp lay yemale ñaanal leen ko te xam ne yàggum di ngeen daje kon maanaam daal sant yàlla la daal sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. mais Mor su ma la déggee dafa mel ni daal yow am na loo xam ne teg nga ko sa bët quoi mooy comme ni ñu koy waxee maanaam jàpp na ne yow tey roi bi moom bu dee benn la ci kii da nga ko war a téye. waaw bu dee benn fan sax da war naa koo téye dañ ma yaakaar de te li ma topp yàlla bu yaakaar tas man loolu rek laay ñaan yàlla bu yaakaar tas waaw. dadi nag balaa mën a wax dama war na sant sama buddi sama coach su buddi Maxi maa ngi koy sant ndax waxal na ma sax interview yi bu ko defetee fekk amoo combat waaye nag yéen mënu mën a bët ndax daanaka ba ma bëree ba léegi yéen a ngi may topp di ma woo sama grand frère Balla Dia sax tere woon na ma ko waaye nag xaw ma nu ma la ñuy def segam ñëw ngeen si kër gi waaye nag lépp nag di santaat yàlla rek di santaat yàlla bu baax di santaat sama coach su Bada Soum bu baax a baax a baax a baax waaw di santaat sama waa staff bu baax a baax. mu nekk lu am solo parce que yow moom comme ni ma ko waxee rek da nga di suñu waay te dañ lay topp te comme ni ko supporters yi di ko defee ñi di la topp yow foo jugee rek ñu topp la ñun tamit noonu la demee yàgg nañ la woo mais tamit nga nekk nit ku baax mais gis nañ ne jamono ji à chaque fois ñu ngi collé ki nga xam ne sa diggante moo di Anaconda ak yeneen mbër yoo xam ne ni tey ñu ngi ne dañ lay bëgg a boole ak moom maanaam yow tey kañ nga ci gën a pare jamono ji pour jàmmaat. non man ñooñu moom du ma wax seeni wax ndax ki def 11 combats ñii def seen i 6 combats ak seen i lii was dëgg duñu benn man dama bëgg bu may xool naa xool sama bët sa kanam aw ma tànki ginnaaw tànki kanam laa am su may bëree sax loolu laay dundee kon maanaam nañ ma jox samay morom jamono jii ki def 11 combats 11 victoire waaw war nañ koo mën a jàppale mu dugg ci ponkal yi li koy topp bari na kon maanaam ñun mbër yi ñoo war a xam ñun ñooy kan ndax làmb dafa metti
lépp mu metti surtout man làmb loo am def ko si kon maanaam sant yàlla la bu baax sant yàlla bu baax. mais Mor ñool ma tuuti ci sa combat bu mujj bi maanaam ban jafe-jafe dëgg nga ci am ndax gis nañ ñun daal gisuñ benn faay boo xam ne indaale nga ko ci làmb ji Mor. ma ne ban jafe-jafe nga am ci li nga xam ne moo di combat bii nga xam ne moom nga mujjee génn. te combat bi ñun gis nañ ne bi ngay ñëw arène ba ni ngay bëree maanaam yaa ngi ànd ak sang-froid maanaam tey bi combat bi jeexee bi nga toogee ban xalaat nga ci am na lii nii tey jafe-jafe la woon boo xam ne yóbbaale nga ko. non du dara war a daanu rek jafe-jafe bi du dara jékkuwuñu ma si dara dama xam ne yàlla sunu borom moo ca ànd ndax bu ca àndul woon du ma daanu ndax gënoon naa metti may daan li ma def combat bii mu ëpp doole yi ma def ko yeneen combat yi ma def fop préparation bi mu ëpp doole fop li ma ci xam ay sëriñ xaw ma nu mu toll si combat bii te bi may bëreek ñeneen ñi comme daanaka ay sëriñ su néew laa am waaye nag yàlla sunu borom lu mu namm nii kenn mënu ci dara waaw. maanaam sunu borom moo ko nam. waaw sunu borom moo ko namoon ci man rek waaw lu war a am rek lu war a am bu baax. mais tey jàpp nañ combat bi nga xam ne moo di Ada Fass ak ki nga xam ne moo di Gouye Gui ñu ci bëri di def ay polémique te koroog yow gis nañ ne Ada Fass à chaque fois yaa ngi ñëw di ko épauler sa nit la ñu ci bëri di polémique naa booy bi tey dañ ko may chance wala dañ ko jàppale ba mu yëg ci kaw foofu noonu ndax loolu noonu yow nan nga koy jàngatee. waaw Ada Fass ak Gouye Gui combat la daa rampe rek ba fekk ko si kon maanaam combat la ku ne du combat nag juum nga. ndax làmb fi mu ne moom kenn xamul fu muy fekkee waaw waaye nag Ada na góorgóorlu tamit gën a liggéey te xam ne xale la li ko topp duy caaxaan kon maanaam na doolee góorgóorlu bu baax man seexalu ma lem soxalu ma Dakar joxuma dara mësu ñoo taxaw wax ma nag moom mu wax ma wax mëstaam waaye nag na góorgóorlu làmb ji am na ci wàll na góorgóorlu bu baax. tamit na bàyyi xel xam ne ki muy bëreel tamit mbër kaamil champion la ndax daanaka booy xool xale yi gën a tës si làmb ñoom ñëpp moo leen daan moom Gouye Gui waaw moo tax làmb ju neex la waaw. làmb ju neex la mais tamit ñu ci bëri nee nañ waru ko bëre daal parce que xam nga rek du moroomam et puis te xam nga gis nañ fi Siteu booy may nañ ko chance mi ngi war a bëre ki nga xam ne moo di Lac de Guiers 2. waaw loolu wax la gars yi moom kenn ku ne sa wax rek. waaye Ada Fass la ko arrangé lay jël fii moom lu la arrangé rek jëlal ndax damaa xam ne combat bu toll noonu Ada Fass amul lu mu ci perte bu ko am ne doolee góorgóorlu mooy wax ji man moom. kon ñu naan nañu ko jàppale ak yooyu noonu. waaw nañ ko jàppale mu am doole xale bu nekkee si yoon da nga koy jàppale waaw loolay àddina xale bu nekkee si yoon da nga koy tete di ko jàppale. waaw mais lan mooy secret Mor ba maanaam mu wàcce boppam nga xam ne tey su yoo ko fekkee ci biir supporter yi doo ko xàmmee kan mooy Mor. waaw Mor dafa yàgg dox xanaa xam ne lii booy def nii kenn dàq koo mën waaye dañ ko yar fi ñu ko war a yaree yàgg topp ay mbër ñu daan bëre mbapat may nelaw ci seeni cumikaay ba ñu jël mbapat mi wala ñu ñàkk kon maanaam loolu Mor bu ko dundee avant may def sama 11 combats fii arène fii def naa 9 combats dëkk ba 9 victoire. ci mbapat. si mbapat dóor na nag. lépp dóor la. làmb nome dóor dem naa ba foofu amatu ku ma fa bëreel ma ne lii de xaaral ma dem Dakar. bi may dugg Dakar nag boobu jàpp woon ma ne sax dinaa bëre arène ndax maa ngi ànd ak sama mag Thiaw Star bu naa entraînement nii mu naan ma licence laa la bëgg a defaral ma ne ko waaye man mii est-ce que dinaa dem arène Mor mu dugg arène rek ba takk ngembam est-ce que loolu yomb na ndekati yoo yàlla suñu borom li muy def mu ne ma gëm ko boo ko gëmee champion ngay nekk ba léegi su ma toogee ba fàttali ko affaire boobu rek damaa àdduna du dara waaye nag lépp santaat yàlla rek santaat yàlla bu baax. mais lan ngay wax say supporters. waaw sama supporter di leen wax nañu toog jarul yàkkamti yoonoon ndaw du gaaw te man damaa jàpp ne yàkkamti wu ma dara nammu ma dara tamit nammu ma dara.
ndax maa ngi lekk maa ngi naan kon damay doole sant yàlla bu baax xam ne lu ñëw rek yàlla suñu borom moo ko tudd waaw. waaye nag fi mu nekk moom damay toog déglu sama waa staff combat yi nag ñoo ngi wax adversaire yi ñuy wax man tàggewul si man tàggewul si man boo dégloo promoteur yi sax nga xam ne tàggewul si man. mais pare nga quoi. waaw man pare naa bu yàgg waaw. mais dafa mel dafa am ñoo xam dañ la koy jox te arrangé wu la. non du question arrangé promoteur yi wax naa la may wax ak ñoom sama manager wax naa la may wax ak moom man maa ngi toog di xaar yàlla suñu borom lu ñëw rek ma xam ne noonu la waaw moo tax ñu ne yoonu ndaw du gaaw tempo rek sama wërsëg allah kulli dinaa si jot ndax moom sama kanam maa ngi ciy teg sama bët kon maanaam su ma tëddee sax damay toog di ko xalaat naa lii dinaa ko jëli waaye nag tempo ndax kakatar sax maanaam buy dox day jéggat waaw bu jéggatee paa nga foog ni kii maanaam tey du fi jógee waaw da nga dégg rek mu dem yoonam waaye nag adduna noonu la. adduna noonu la. mais Mor lu tax doo dëkk mbër. non man du ma dëkk kenn man du ma dëkk mbër du ma toog di laaj mbër du ma toog di laaj kenn mbër moo fi laaj da nga koy yab ñun xamante nañu promoteurs yi xam nañ ñi war a bëre xam nañu ñi nga xamante ni maanaam bu leen tëggee seen lam neex ñoo tolloo niveau kon maanaam promoteurs yi nañuy fay làmb dafa metti ndax Mor mu jóg Mor li koy topp man xamu fu mu jógee Bawol ñaata kaar ñoo fay jógee moo tax autorisation Bawol yi nañ ma jàppale nañ ma gën a jàppale ñoo ngi may jàppale sax waaye nañ ma gën a jàppale nañ ma gën a may doole ndax man damaa xam ne buñ ma jàppalee rek wallaahi nga si daal 10 kaar mën na faa jógee ndax ñu bari dañuy bëgg ñëw waaye duñu am paas te loolu moom ak ma metti dama metti man ma ñëw rek taxaw si buntu bi rek gis ñu amul paas rek damay metti wala ñu dox ba stade duñu dugg loolu damay metti su ma sañoon balaa ñoo génn si seen kër yi kenn ku ne si billet fekk la fa waaye nag yàlla sunu borom moo ko tuddagul yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy maye yàlla na ma may man damaa xam ne li wéeru sama ginnaaw dafa bari te ñooñu war naa leen a jàppale man la ñu yaakaar te yàlla bu yaakaar tas di santaat bawal yi bu baax di santaat ku si mel ni Amet Dieye Thierno Ndiaye bu Colobane maa ngi koy sant bu baax a baax Thierno Ndiaye bu Colobane moom nañ ko jox Colobane mu moom ko ndax gisuma ko fi tane kon nañ ko jox Thierno Ndiaye mu moom ko di santaat laay tim sama mag na ma ñëw jàppale bu kër coon bu xombal na ma ñëw jàppale moom tamit li muy xëj li muy yóotu yàlla na ko jot waaw di santaat kullu bawal ndax su ma limbe damay juum fi mu nekk maanaam adduna bi ñoo ma sopp adduna bi ñoo ma sopp moo tax mootuma limb benn dëkk bàyyi dëkk ku di bawal nag xam nga su ma tuddee xam nga waaw kon nañ ma jàppale di santaat waa Colobane bu baax di santaat tout tànk yi nekk Colobane ak mag ñi nga xamante ni fu ma jóg ñu ñaanal ma man loolu rek dama ko sant yàlla Mor rek yàlla nga am ndam wala Mor yàlla nga dem sa kaw loolu moo ma gënal xaalis ndax man namaguma xaalis dama bëgg ñu jàppale ma ñii ne sama ginnaaw di ma dooleel ma leen di jàppale. mais Mor mbaa xam nga ni warootoo def erreur ndax mbooloo mi nga xam ne ñu ngi lay topp xaw ma yaa ngi koy gis xaw ma gisoo ko. waaw moo tax ma naan laa bépp fan si bu ma bëgg bu ñu demee arène nationale bul yàq sañseel ba jekk laal sa parfum bu neex daal di toog seetaan man maa am lu may yàq maa am lu may defar suñu gisee fot si man na ne ma fot gis nga doomu aadama doo ko ragal doo ko neng-nengal man damaa jàpp na doomu aadama war a ko neng-nengal bu nekkul ci yoon nekkul ci yoon man loolu lay doxee doomu aadama si la ñu ma yaree waaw kon maanaam nit ki bul ko ragare ba doo ko wax dëgg Mor da tey yow mii boo ko gisoon benn millier bu la neex nga woo ko ne ko Mor li nga def rafetul bu boobaa dinaa la déglu dinaa la bàyyi xel tamit xam ne man nit laa rek nit ku dul juum nag amul waaye nag boo juumee buñ la wëlbatee xamal ni lii dëgg la nangul li yàlla dogal waaw waaye nag damay doole santaat bépp fan si rek di santaat ñi may jàppale ñëpp ndax su ma limbee damay juum ku di bawal yëkkati sa xaalis di def si Mor
maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax xam ne bu ma limbee bàyyi kii mën naa mer ndax àdduna moom yaay gis da ngay lim fàtte ñii ne was dëgg gërëmuma boo limee da nga doon te loolu du àdduna sa àdduna nit ki boo ko bëggee bëgg ko rek te yàlla tax man damaa jàpp ne su ma la bëggoon barki Serigne Fallou Mbacke bu ma la déggul sax wallahi xasim laa la giinal bu nu gisee si laa lay gën a jàppee te lu mu yëg lu mu nekk ma nekk ca loolu mooy àddina waaw moo tax nag yéen moom dama leen dolee wax ne seen télé bii tamit yàlla na dem doon télé bu mag waaw ngeen dem ay Canada nag dama bëgg ngeen dugg biir Canada ndax Amérique moom fi mu ne gars yaa ngi fay dugg normal yéen moom bëgg naa ngeen dugg fa waaw bëgg naa ngeen dugg fa waaw lii moom rafetlu naa ko bu baax tamit yëguma kenn nag tàgguwuma kenn waaye yéen laa xamul na laan di def barki Sëñ Fall xawma nu ma leen yi def waaye nag di santaat ñoom trompeur mbër yi may àndal di sant Tonnerre 2 armée Sakho di sant Yaya bi nekk Kolobaan di sant armée bu baax di sant Thiaw Star sama mafia bi maa ngi leen di sant su ma limbee damay juum sama mafia bi waaw di sant ñoom Adama Ndiaye bu baax lay ngom maa ngi leen di sant bu baax a baax mafia bi daal maa ngi leen di sant sama grand frère Balla Dianak bu baax ndax lépp moom la fi ne lii bu ko yëgoon sax nii day mer waaye nag dina xam ne mënta ñàkk waaye nag àdduna moo du dara ku ne rek day am da ngay juum waaye nag lii moom santaat la bu baax ndax bu leen neexoon tamit lii du ngeen ma ko defal dew ma fenn yoruma dara waaw bu leen neexoon ngeen xoole ñi yor waaye defu leen ko waaye nag santaat yàlla bu baax di sant sama yaay ak sama papa bu baax di sant sama mère Yaami Fall bu baax a baax a baax di santaat Yaami Fall bu baax a baax a baax kooku awma fayam waaw Yaami Fall moom awma fayam yàlla na ko yàlla fay xolam yàlla na dem ba fekk sama njëriñ di sant nag ami sama tuut tànk man la ko bàyyale di ko sant bu baax moom anifam bi démb la woon waaw maa ngi koy sant bu baax ba ak i mbokkam waaw non démb si laa nekkoon moo tax ma bidanti nii bi may dem Bawol daanaka naaj wi tàng na noonu la demee nag noonu la demee amin ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax di la wax jërëjëf merci beaucoup. ok jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf. xam ngeen ni mën a gi dafa bari lool ci réew mi waaye waa jàngee moo gën a wóor kii àddinaa ko nangul dafa mën a seet dafa mën a ñaan soxna Nafi Guèye surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru jinne mooy maamam te la ca maam sët moo koy donn dafay seet dafay ñaan boroom xàmb yi waaw soxna Nafi Guèye woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83 fépp foo munti nekk ci àddina bi dalay seetal génne la ay sarax soxna Nafi Guèye macha allah soxna Nafi Guèye boo ko làmbee doo xool keneen ndax xam-xam bu wér te wóor